asalaamaaleykum quand c'est important c'est sur sunu kay yi ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun seen émission sunu kay yi sur le canal 27 de la TNT 37 bu TV d'Orange en direct sur toutes les plateformes digitales comme ni mu leen ko waxoon la dernière fois la chaîne aussi est sur WhatsApp bu leen fàtte donc abonné si chaîne bi si seen compte WhatsApp tey nag dañuy waxtaanee toujours li nga xamante ne mooy les violences faites aux femmes ñu si ànd ak oustaz Mouhamadou Mouzamil Thiam ak Ahmed Boubaye donc ñuy xool dëgg-dëgg lan mooy wareef en tout cas góor ci jigéen bu weesoo nag li nga xamante ne moom mooy dóor ay kurfeñ voilà donc oustaz Thiam ziar naa la. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihim wastanna bi sunnatim ila yawmi diin soxna Fatou ñu ngi nuyoo lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jël nuyoo boobu di ko teg ci sa loxo nga tegal ñu ko ci képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan ci waxtu wi. d'accord jërëjëf tey oustaz man xam nga oustaz yi d'habitude ay nuyoo yu gudd la ñuy def. yu xëcc yooyu. pour man nuyoo yu xëcc yooyu ngay nuyoo sax. voilà donc ñun tamit ñu ngi am contentement donc dalal la ci plateau sunu kaay yi. laata ñu gën a xuus ci li nga xamante ne nag moom mooy thème bi ñu gis ne nag. oustaz yu bari ma fi dabal dañ ma naan ñoom ay béykat lañu. ñu gis ne donc premier ministre annoncé na. nekk prix wu gerte bi boo koy jaay donc yokku na ba 305 francs. voilà donc nouvelle boobu naka ngeen ko accueillir. waaw macha allah nouvelle bu neex la. te ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay baykat. di bay. loolu nouvelle la boo xamante ne bu neex la ci képp koo xamante ne bi da ngay yëngatu ci wàllu mbay. ndax man damay faral di wax naan dañoo waroon dem ba ku jaay saako gerte. mën a jënd saako ceeb. waaw loolu tamit ci la man dama doon wax ne sa fekk demuñu ba yegg foofu rek. mooy mbir yi nu mu war a doxee dëgg-dëgg doxewul noonu. ndax gerte gi ñun ñoo ko moom. te dafa am ay koom-koom yu bëri yoo xam ne daf cee nekk. bokk na ci doom bi ci boppam. diwlin gi ci nekk xotti bi. amul dara loo xamante ne bi dañ ko ciy sànni. wala ñu koy sàgganee. kon su ministre bi waxee ne yokk nañ prix bi ba mu toll foofu. loolu ñu ngi leen ci encouragé gouvernement bi yëpp. di tamit ndokkeel suñ mbokk baykat yi ndax nit ku nekk. la ngay sonn ci nga yaakaar jëriñu ci. macha allah mais je pense que bu ñu continuer nii comme ni nga ko waxee rek ku jaay saaku gerte di nga mën a jaay saaku di nga mën a jënd saaku ceeb. mais foog naa kilo ceeb am na buy jar moins de 300. dëgg la am na kilo buy jar moins de 300. kon kay boo jaayee saaku gerte mën nga jënd saaku ceeb wala. non kii wagul foofu nag. yeggul foofu waaye xam naa ne suñ ko jàppee nii. di ci góorgóorlu bu yàggee dana dem ba nga xam ne ku jaay benn saako gerte. di nga mën a jënd saako ceeb. te loolu moom suñu fa yeggee rek day wane ne koom-koomu dëkk bi. dox na bu baax a baax. ndax mbay. moom mooy képp koo xam ne da ngaa bëgg a suqali ab réew. il faut nga jàpp ci mbay mi. waaye su fekkee ne baykat bi su bayee na ba pare du mën a jaay gerte gi wala su ko jaayee tamit prix ba mu koy jaayee du baax. loolu dafay décourager loo ñi nga xamante ne bii dañuy bay. waaye suñ demee ba gis ne mbay mi baax na. suuf si baax na te Sénégal yàlla may nañu loolu. kon loolu sant yàlla la ak ay xéwal yu bari di. dëgg la donc macha allah en tout cas c'est un premier pas pour li nga xamante ne moom mooy donc gerte bi parce que tout le temps dañ doon jooy ne que prix biñ koy jaayee donc baaxul ñu gis ne yéeg na ba 305 francs ñuy ñaan bu déwénee tamit mu jar yéegaat rek 350. ba 400 ba 500 ba 600. pourquoi pas voilà su ko defee équivalence bi dina am comme ni ko oustaz Thiam waxee. léegi nag dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy suñu coup de cœur. voilà suñ coup de cœur nag dañuy desandi ci li nga xamante ne moom mooy daara yi ñu gis ne démb moo nekkoon donc journée dédiée aux daara. président Bassirou Diomaye Faye donc defoon fa benn taxawaay bu am solo yow en tant que oustaz yor daara naka nga jàngatee donc journée démb bi ak wax bi nga xam kàddu yi nga xamante ne suñu président Bassirou Diomaye Faye donc yëkkati na ko foofu. waaw macha allah loolu am solo la te ñu ngi ciy sant bu baax. ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yore daara yi ndax jàng ak jàngale loolu kenn mënu koy dindi cim réew
ndax avenir u réew mu nekk dafay dépendre ci ndawi réew ma waaye ndaw réew moomu duwul bépp ndaw rek bu nekk ci réew mi mooy ndaw ñi nga xam ne dañoo am xam-xam am culture ñu yar leen yar boo xam ne yarab diine la ñooy ñi nga xam ne ëllëg ñoo mën a yóbbu réew mi foo xamante ne bii fu sori la te kon su état bi jógee jàpp ci loolu dégg nga am ay xalaat yu rafet yoo xam ne dañ ko bëgg a def ci daara yi loolu wax dëgg yàlla mbégte mu rëy rëy moom lañ ciy am mooy ñun ñi nga xam ne dañoo féetewoo ci wàllu yar ak wàllu yare toujours damay wax ne gouvernement li ko war mooy mu defar dëkk bi defar tabax yi waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi sëñ daara yi ustaas yi ñoom ñooy defar nit ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dëkkee yooyu nga xam ne moom la état bi di defar yooyu ñi nga xam ne moom la ñu tabax ndax su état bi defaree tali yi defar lamp yi te ñi ko dëkkee yaruwuñu defaruñ leen na bu baax su boobaa loolu dafay indi li nga xamante ne bi moom mooy ay jafe-jafe loolu day waral ñuy wàcc ci tali bi di yàq wala ñuy toj wala ñuy def loo xamante ne bi méngoowul ak situation yi nga xamante ne bi moom lañ war a dundee ci fi nga xam ne mooy suñu réew kon moo tax loolu ñu ngi koy saluer di ko rafetlu bu baax a baax di ñaanal gouvernement bi fi nekk di ba muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko bépp mébét boo xam ne am nañ ko fii ci Sénégal yàlla jàppale leen ba nga xam ne mën nañ ko matal ndax képp koo xam ne dangaa dugg ci gaal gi bul ñaan rek si sa ëmb mucc comme ni ñu koy waxee waaye ñaanal gaal gi mucc ndax gaal gi su muccee rek sa ëmb dina mucc kon su président bi su réussir dégg nga ci gouvernement am ci mission am su réussir kon ñun ñëpp ñun sénégalais yëpp ñun ñoo réussir moo tax ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko réussir 100% bi nga xamante ne bi moom la bëgg ak li nga xam ne moom la sénégalais yëpp yaakaar ci moom macha allah mais nag ñu gis ne dañuy gis des fois ay ustaas yoo xamante ne dañ la naan ñoom bëgguñu ci modernisation daara yi bëgguñu ci daara waxuñu ci daara dañ la naan sax loolu day daal di yàq li nga xam ne mooy daara bi non man bu fekkee ne ni ma jàppee modernisation daara la moom mooy ñu defaraat daara yi xale yi bañ a nekk ci tali bi di yalwaan di bañ a taxawaalu état bi dugal ci loxoom ba nga xam ne parent bi nga xam ne dafa néew doole ba mënul dem yóbbu doomam foo xam ne daf ko war a fayal 50 000 wala 30 000 wala 45 000. wala des fois choix la rek. waaw wala nga xamante ne bi dañ leen di jàppale ba nga xam ne xale yooyu dootuñ nekk ci kaw tali bi di jàng normal di wàcc normal man loolu d'accord naa ci bu baax a baax parce que jamono tamit dafay dox bu nekkul ku nekk ni nga jàngee woon noonu ngay jàngalee ñun ba ñuy jàng la xewoon mooy dem ca tool yi di bay soo xëyee da ngay dem jàngi da ngay dem nga bay soo wàccee nga door a ñëw jàng su ngoonee tamit nga dem bay ji soo wàccee nga door a ñëw jàng waaw ñu ngi doon jàng ndax njàng mi ñu doon jàng moo tax tey ñu ngi dem ba samp ay daara di jàng te yéen a ngi doon bay ñu ngi doon jàng ñu ngi doon bay waaw ñu ngi doon jàng métier ñu ngi doon bay loolu tamit modernisation boobu noonu dafa jaadu kenn ku nekk ci sëñ daara yi accepté ko ci daaraam bu ko defee nga xam ne loolu dafay jëriñ xale bi war nañ dem sax ba daara yi ñu fay jàngale français ndax xale yi tamit loolu dañ koy soxla ci seen àdduna waaw de loolu dañ koy soxla moo tax man loolu d'accord naa ci 100% ñu moderniser daara yi modernisation boo xam ne du tere xale bi jàng alxuraan ji mu war a jàng diineem xam ko waaye du tere tamit mu jàng àddunaam ndax yàlla daf ne wa ma ja'alnaakum jasadan laa yaakuluuna taama wa ma kaanu xaalidin yàlla mu ne defuñ ma leen ay jëmm yoo xam ne du ngeen lekk comme dañuy lekk nag kon foog ñu liggéey lu ñuy lekk dëgg la loolu la yàlla wax mu ne waaye defuma leen fii yoo xam ne da ngeen di sax ci àdduna kon dañuy dem àllaaxira boobu il faut ñu préparer ko ñu xam suñu diine xam naka lañ koy dundalee d'accord macha allah yow xanaa ndongo yi nga yor duñu yalwaan déedéet ñun suñu daara bi moom du xale yi duñu yalwaan ñoom ñëpp foofu la ñu nekk internat la moo tax nga bëgg a moderne waaye ñii di sasaate taalibe yi ko jox mu ne la bëgguñu modernisation non damaa jàpp ne tamit même ñooñu tamit damaa jàpp ne buñ leen jàppale woon xam nga yenn saa yi man dund naa ci daara yooyu ndax da ngay gis daara dem di non waaw da maanaam xam naa ñu ko yore ñoo xam ne tey bu ñu sañoon ñoom duñ ci nekk ndax tey parent bi nga xam ne loxoom jotul ginnaaw masalan sama rak pap wala sama bàjjan am doomam doom ji mu bëgg mu jàng loxoom jotul ginnaaw mu ñëw jox ma ko te su ma ko joxee la ca def ci weer bu nekk na mu fay loola moom du ko man su boobaa xale bi man tamit aw ma lu ma ko dundalee aw ma dépense bu ma jox chaque jour ñu koy toggal su boobaa la fa sës rek mooy xale bi dem wuti lu mu lekk bu njëkk ñi daan yalwaan bu njëkk dañ daan yalwaan pour lu ñu lekk suñu jàngee ba wàcc ñu dem yalwaan pour añ su reeree tamit ñu dem yalwaan pour añ waaye léegi ni ñu koy defee di sas xale bi xaalis boo xam ne day dem di ko indi di ko verser
loolu man ñi ma xam ñu yore daara yalwaan sax gisuma ñu di ko def. am na fi voilà da ngay gis ñu jógee quartier ba quartier di yalwaan. dëgg la dëgg la macha allah mais en tout cas suñu président Bassirou Diomaye Faye boo dégloo démb discours am bi. donc rassuré na ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor daara yi. ci accompagnement bi nga xamante ne comme ni ñu ko waxee buñ ko defee donc daara yi daal di moderne. yëkkati na aussi ay kàddu yu rafet yoo xamante ne yu ci mel ni ki génnee ci fi nga xamante ne moom mooy daara bi. warta mën a soxlawaat dem di jàngiwaat encore français pour mën a am liggéey. mais que génnee ci daara bi tamit war nañ laa tàggat de telle sorte que yow boo génnee di nga mën a donc am liggéey comme ki nga xamante ne moo jaar école nasaraan. voilà daara yi daal modernisation bi ñun parents yi bëgg nañ ko su ko defee suñu xel dina gën a aussi rassuré wu pour nga jël sa doom yóbbu ko foofu parce que am na yu bëri yooyu dégg dafay daal di daal lëndëmal sa xel ba nga ne garaawul baa ma téye sama doom fii wutal ko kuy ñëw di ko jàngi sil mu toog ma koy xool voilà mais en tout cas voilà li nga wax tamit rafet na macha allah. léegi nag oustaz sànq da nga ne si daara yi donc yéen da ngeen di yar ci kaw yar boobu noonu donc yar nit ki ba nga xamante ne dina mën a dund ci dëkkam maanaam sàlloo loi yi nga xamante ne aussi respecté li nga xamante ne moom mooy loi yi ñu tëral pour nga mën a dund ak nit ñi am na loo xamante ne tey jii nii nit waroo ko def par exemple tey amoo sañ-sañu jël sa mbalit dem kupp ko ci buntu kër jàmbur donc loolu yëpp ci yar gi la bokk mais tey ñu gis na nag ci lépp li nga xamante ne dafa dem ci jigéen maanaam nooy yoree jigéen naka nga war a mel ak jigéen ndax yéen di ngeen ci seen ñaax seen ndongo daara yu ndaw yi waaw ci yar boobu noonu waaw xam nga képp koo xamante ne bi jàng diini nga xam ko il faut que doo mën a def lu dul teral jigéen ndax yàlla boo jàngee diine gi mënoo def leneen lu dul teral jigéen boo jàngee diine xam ko mënoo def lu dul teral jigéen xam nga jàng diine xam ko nag ak jëfee ko tamit am na wuutee mun nga ko xam te doo ko jëfee mun nga ko xam te doo ko jëfee dëgg la waaye soo ko xamee jëfee ko mënoo def lu dul teral jigéen ndax yàlla ci boppam moo ko njëkk a teral yàlla wax na ci suratu nisa ci bopp saar bi mu ne yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha allazi tasaaluuna bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiba aay boobu lan la yàlla di wax dafa mu ne yéen nit ñi gis nga foofu yàlla waxul yéen ñi gëm ndax alquran suy woote ñaareel ñetti kuréel lay woo mooy nit ñi su ko waxee mooy ñëpp dugg nañ ci biir képp kuy nit yenn saa yi mu ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm yàlla yenn saa yi mu ne yaa ayyuhal ladina kafaru yéen ñi nga xam da ngeen weddi yàlla te loolu bëriwul ci alquran kon foofu yàlla lu mu wax yaa ayyuhan naas yéen ñi gëm nit ñi mu ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi mu ne ittaqu rabbakum ragal leen seen borom allazi xalaqakum borom bi nga xam ne moo leen bind min nafsin waahida jëlee leen ci benn bakkan wa xalaqa minha zawjaha mu jëlee ci bakkan boobu soxnaam maanaam peeram bakkan boobu nga xam ne moom la yàlla njëkk a bind moom mooy yonent yàlla aadama alayhi salaam ci aadama ci faaru càmmooyam ci la yàlla bindee jigéen toujours damay wax ne jigéen teraanga bi ko yàlla njëkk a teral góor dañ ko jëlee ci lu dee ndax waaw góor dañ ko jëlee ci lu dee mooy yàlla dafa jox malaaka yi ndigal ñu tibb suuf si dégg nga gazé ko defar ko loo xam ne mën na 120 ans téeméeri at ak ñaar fukk yàlla doon jël ruuxu dugal ci bi ci yàlla defaree ruuxu ba pare ba mu nekk luy dund ci faaru càmmooy loolu nga xam ne dafay dund ci la yàlla bind jigéen moo tax alxuraan mu ne wa xalaqa minha zawjaha yàlla bind soxnaam peeram dégg nga pattam bi jëlee ko ci ki nga xam ne moom mooy faaru càmmooyam kon teraanga boobu nga xam ne yàlla defal na ko jigéen nga xam ne ci jamonoy jaahiliya balaa lislaam di ñëw lislaam ñëw gën ko feddali ndax bu njëkk képp koo xam ne tey amoon nga doom bu jigéen loolu daf lay def kers suñ la fekkaan ci penc mi ne la sa soxna am na doom nga ne lu mu am nga ne jigéen la am da ngay daal di am kersa loolu alxuraan nettali ko ne wa iza bushira ahaduhum bil unza salla wajhuhu muswaddan wa kazim suñ bégalee kenn ne sa soxna am na doom mu ne lan la am ñu ne jigéen kooku dafay am kersa boo xam ne daf koy jàpp ndax ñoom arab yi ni ñu jàppee woon jigéen bu njëkk mooy koo xam ne warul moom te lislaam dafa séddale jigéen moom ci ay xaaj mooy ne bu nekkee xale yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne yàlla may na la nga am ñaari doomi jigéen wala ñett nga yar leen
ba ñu mesure nga dugal leen ci néegam sëy yonentu nee na loolu dana la fegal safara ëllëg xam nga loolu amul ci góor gëmul fenn fu l'islam wax ne góor soo ko yaree ba màgg yàlla dina la defal nanga waaye jigéen yàlla importance bu mu ko jox nga xam ne moom mooy entreprise am boo xam ne foofu la yàlla di bayee maanaam foofu lay produire ndax tey nitu yàlla maanaam yonentu yi jigéen yi ñoo leen jur dégg nga waliw yàlla yi jigéen ñoom ñoo leen jur président yi jigéen ñoo leen jur ñi baax ñëpp jigéen ñi ñoom ñoo leen jur te yàlla lépp lu mu bëgg a jaarale ci àdduna bëgg àdduna am dox loolu ci jigéen la koy jaarale léegi imaginer rek su fekkoon ne yàlla dafa bindoon aadama kese bindul woon jigéen kon dund boobu noonu naka lay demee waaw te loolu yaakaar naa ne kenn ku nekk ci ñun loolu mun nga ko xam ndax soo nekkee si sa kër nga gis ne jigéen nekk fa soo melee ni ku mel ni man nga xam ne boo naanee ci kaas bi da ngay teg fii bu darab bi laalee ko doo ko lal kon loolu importance bi nga xamante ne bi yàlla defal na ko jigéen ñi loolu importance bu am solo moo tax sànq ma ne képp ku jàng diine xam ko munoo def lu dul rek teral leen ndax yàlla moo leen njëkk a teral te yonentu nee na kenn du leen teral lu dul ku tedd nga waaye kenn du leen doye dal lu dul ne rek ku doye di nga soo bëggee xam góor gu doye di xool ko naka lay traité jigéen bu mu nekkal soo bëggee xam góor bu noble bu tedd xool ko naka lay dundee ak ay soxnaam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku gën ci yéen mooy ki gën ci ñoñam te man maa leen gën ci sama ñoñ dëgg la waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam te man maa leen gën ci samay soxna moo tax yonent bi nu mu daan dundee ak ay soxnaam di kaf di ree di dàqante di daggante di leen sax daggal yàpp bu ñuy togg dégg nga bu ñuy xolli soble bi mu ñëw ànd ak ñoom di xolli kooku teraanga jooju noonu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban góor a koy def ci jamono ji ñu toll Ahmed da nga koy def ziar naa la looloo def dagg soble ba tardé waaw gis nga ñoo ngi nii Ahmed di nuyu sëriñ bi di la nuyu bu baax di nuyu lépp koo xam ne yaa ngi seetaan suñu Level TV Oustaz Thiam ñu ngi lay nuyu bu baax macha allah di rafetlu tamit fi ñu ko fekk faat di la ndokkeel tamit ci thème bi nga xam ne yaa ngi ko choisir bu baax mooy l'islam ban place la jox jigéen mu nekk place bu kawe te sëriñ bi lim ci développé waaw war a fu góor ñi ci jigéen ñi loolu place bu kawe la l'islam parce que boo xamee fi mu fekkoon jigéen rek da ngay xam ne importance bu rëy la ko jox comme lu sëriñ bi wax nag l'islam du ay parole mais ay acte la yoo xam ne dañ koy jëf donte ko noon parole yi am na ci importance parce que ci parole yi ci lañuy mën a jaar mu yegg ci acte yi kon nit ki ci ay jëfam ci la ñuy xamee ndax reconnaître na l'islam ci boppam parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram am na ay jihaad am na ay xare mais waxtu wu nekk su xare takkaan sax daf naan bu leen laal xale bu leen laal jigéen léegi nag suñ ne l'islam dafa respecté jigéen mën nga foog ne wax nii rek la mais da ngay fexe xam fan la l'islam fekkoon jigéen parce que su ko fekkoon ci mën koo jël waaqi ba mu xóot ñu suul ko te fekk sax deewut ngir bañ mu am jëkkër te yow mi koy def loolu yaa ngi am jabar l'islam moo ñëw maanaam nooteel boobu ñu tegoon jigéen l'islam moo ñëw protéger ko kon combat bi nga xam ne moo njëkk protéger jigéen loolu combat boobu l'islam moo ko porté kon soo nekkee yow élément wu l'islam nekk jullit yow loolu dafa war a fes ci yow waxtu wu nekk place bi l'islam di jox jigéen mooy place bi gën a kawe mooy niveau bi gën a yéeg mais nag ñun occidentaux yi dañuy dugg ci suñ biir te duñ ko yëg parce que dañoo fekkoon jigéen waxtu wu nekk dañ koy sacrifice pour yegg ci dara bi l'islam ñëwee jëlaat jigéen delloo ko ci place am ci col ci solom parce que nit am na noo koy santé mu solo yow yaa ko exposé ci mbedd mi moo tax l'islam bi mu ñëwee daf ne jigéen nañ ko delloowaat ci solom mooy mu muur yaramam loolu yëpp mu ngi ci jublu sécurité ko mu ngi ci jublu sàmm ko léegi nag la xewoon démb moo xew ba tey mooy nit ñi moom li ñu jëfoon jigéen mooy outil de travail boo xam ne dañ koy liggéeyee pour yegg fi ñu jëm soo gisee ba léegi occidentaux yi ci loolu lañ nekk buñ gisee jigéen bu rafet dañ koy exposé fexe ba ger ko xaalis summilee ko ay yéreem taf ko ci ay produits maanaam di ko def comme nañ ko daan def bu njëkk di ko def comme nañ ko daan def bu njëkk kon da ngay xam ne li sëriñ bi wax loolu laay dëggal rek mooy ne place bi islam jox jigéen suñ ko xamoon maanaam jigéen sax buur la wala ñu ne sang la ci biir kër gi waaye parce que moom mooy comme ni ko sëriñ bi waxee mooy terrain bi nga xam ne wala mooy tool bi nga xam ne lépp lu ñu war a produire fa lañ koy produire te mooy école bi nga xam ne moo njëkk ci nit ku nekk dëgg la moo tax kon dañ ko war a teggil pression yi waaye dañ ko war a teggil yu bari yoo xam ne nii waxtu yu ñu toll da ngay gis nit ñi ñu ngi koy teg seen soxna yi wala ñu ngi koy teg seen dëkkandoor yi te da ngay gis ne li muy jur rek mooy pression te jigéen bu xasee nekk ci pression rek da ngay gis terrain bi yëpp dafay mujj nekk ci pression te loolu ku am seetlu di nga ci xam dara macha allah léegi man question bi ma leen di posé nag yéen oustaz yi mooy maanaam lan moo tax jigéen ñi bu ñuy xeex
pour li nga xam ne mooy mettital yi góor ñi di teg jigéen ñi moom maanaam jàpp sa soxna dóor wala jàpp sa soxna wax ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ne dina toog di ko xalaat mu koy def feebaru biir maanaam yaa ngi koy ronger de l'intérieur wala nga ñëw fekk jigéen nga violer ko lan moo tax bu jigéen yi jógee di xeex loolu noonu yéen ustaas yi du ngeen ci ñëw buuxu bokkandoog ñun ñëpp xeexandoo loolu noonu parce que man du ma gis ustaas yi déedéet ankay moo tax ñun ñii nañu ñëw tey bi nga ñu woowee ci thème bi li wane ne ñun ñu ngi ànd ak yéen bi nga ñu woowee ci thème bi nga xam ne moom nga tuddee tey maanaam wareefu góor ci jigéen dawuñu ko ne ñu ñëw pour wax ko te tey damay wax ne bu jigéen ñi toogoon ñoom kese di wax liñ soxla ci góor ñi ñu defal leen ko loolu du porté waaye su fekkee ne góor ñoom ñoo toog di wax li leen war ci jigéen loolu mooy li nga xamante ne bi moom moo gën a porté waaw foofu lañ leen bëgg indi nag ngeen di ànd ak ñun ci terrain bi di ànd ak ñun fépp incha allah loolu dina am te yaakaar naa Seydi Ahmed mi maa ngi koy nuyu bu baax loolu moo tax mu bàyyi itteem yëpp ñëw toog pour porter leen ski bi combat yooyu waaw pour porter combat ba kon jigéen dafa nekk koo xamante ni yàlla daf ko teral bokk na ci teraanga yooyu yàlla bi muy tudd aaya bi ma jàng léegi dafa wax mu ne wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasira yàlla neen dafa yulli foo dafa génnee ci ñoom ñaar ci aadama ak Hawa ay góor yoo xam ne ñu bëri lañ waaye bi mu demee ci jigéen daf ne wa nisaa waxul jigéen yu bëri te loolu nag am na jàngat bu nekk foofu mooy toujours yàlla góor la bëgg mu nekk ci mbedd mi góor la bëgg tamit mu nekk koo xamante ne bi dafay sonn di dang-dangi pour lan indil ki nga xam ne moom mooy jigéen waaye bi mu yeggee ba ci wan nisaa mënoon na wax wan nisaa an kasiran jigéen yoo xam ne ñu bëri lañ waaye loolu jigéen foor bu mu foor ak cher bu mu cher ci boromam moo tax yàlla melalu ko ne ñoom dañoo nekk ñoo xam ne dañoo bëri comme léegi ni ñu koy waxee jigéen ñi dañoo late non yàlla waxul loolu yàlla waxul loolu yàlla daf leen a am fu mu leen denc waaye tamit jigéen yàlla bokk na ci teral bi nga xam ne moom la ko teral mooy ne amul kenn koo xam ne ci mbindeefi yàlla yi yàlla daf ne kii bu juddoo wala avant muy juddu dañ koy yor ba keroog muy génn àdduna tey jigéen balaa bu fekkee ne ci côté jigéen ci côté papaam wala su nekkee ndaw balaa muy dugg ci néegu sëyam baayam moo ko war a dundal ba keroog muy am jëkkër dëgg la baayam moo ko war a dundal ba keroog muy am borom kër su amee borom kër ba borom kër tàbbi ci moom su boobaa dund bi jugee ko na ci baay ji dem na ci ki nga xamante ne bii moom mooy borom këram loolu nag du wàcc borom kër même su fekkoon ndaw si dafa nekk multimilliardaire yow ngay am ñaar téeméer par journée terewul ne dund boobu yow yaay ki nga xamante ne bii yow yaa ko war a jox kon loolu teraanga la boo xam ne nii yàlla defal na leen ko loolu moo tax kon l'islam waxul kenn ne sa jabar na nga ko dóor wala na nga ko gëdd l'islam lu mu waxoon tey même sax soo demee ba ngeen doon sëy problème am l'islam lu mu njëkk wax mooy fa ay zohun na ngeen leen waar maanaam na nga def ak moom waxtaan su fekkee ne waxtaan bi jëriñul gis nga ne li nga koy tere ci bàyyiwu ko waaw dañoo dëgër bopp moo tax yàlla tamit foofu noonu responsabilité bi góor la ko jox daa def ne ar rijaalu xawaamuuna ala nisa góor ñi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ilif jigéen ñi ñoom ñooy taxaw ci seeni mbir waaye lu lislaam wax mooy bu njëkk bi mooy na nga waxtaan ak moom su fekkee ne waxtaan bi jëriñul lislaam mu ne na nga ko tongu ci lal bi tongu ci lal bi la wax maanaam faajuruhunna fil madaaji waxul la nga génn di mer ci biti wala nga mere ko génn di ko wane ci ëtt bi sax amuloo droit waaye même su ngeen xuloowee amuloo droit fanaan ci saal bi amuloo droit lal mer gàddu ci suuf lan nga war a def mooy faajuruhunna fil madaaji mooy da ngeen di tëdd yéen ñaar ci kaw lal bi waaye nag su la soxlaa ci kaw lal bi nga téye sa bopp ci moom waaw nga wan ko ginnaaw léegi kon gis nga foofu noonu l'islam lu mu wax léegi suñ demee ba nga xamante ne bi loolu boobu tamit doxul mënul jëriñ l'islam nee na na nga ko dóor léegi nag dóor boobu noonu tey ñu bëri dañ ci def erreur waaw ñu bëri dañ ci def erreur gis nga daraballaahu masalan xariyatan yàlla toujours day wax daraballaahu masalan xariyatan lillazina amanu maanaam yàlla dafay dóor boobu noonu firiwul nga jël yar nga dóor wala nga jël kurfañ dóor wala nga jël tànk bu déedéet loolu noonu firiwu ko buñ demee ba nga xam ne loolu suñ sëriñ bi ñu doon jàng daf ñu wax ne dóor yooyu mooy dóoru sefle saalum day wax lu sefle mooy
nit koo xam ne da nga ko bëgg yéen ñaar ngeen di bëree xam nga ne soo ko tàppee tàppoo ko pour gaañ ko waaye da nga dóor boobu nga ko def dafa yokk yéen ñaar seen amour dafa yokk tamit seen bëggeel moo tax yenn ci borom xam ñu ne mooy nga jël musóoram nga dóor ko ci ginnaawam am na ñu ko firee noonu waaye tamit loolu su fekkee ne jëriñul musóor moom du gaañ kenn waaw musóor moom du gaañ kenn même l'islam amul fenn fu mu waxee ne nañ dóor bañu gaañ dóor ba gaañ loolu képp koo xam ne gis nga ci l'islam soo dóoree nit ba nga gaañ ko su fekkoon ne l'islam moo fi am àtte l'islam dañuy ñëw xool yow gaañ bi nga ko gaañ su fekkee ne loolu yaa ko tey da nga war a joxe diye maanaam da nga war a joxe ndàmpaay waaw da nga war a joxe ndàmpaay kon de góor ñi war a joxe ndàmpaay fii ci Sénégal da nga war a joxe ndàmpaay léegi nag loolu moo tax suñ demee nag ba nga xam ne loolu jëriñu tey yonent l'islam nee na fabasu akaman min ahlihi wa akaman min ahliha na nga wut kenn koo xam ne ku am sagesse la bokk ci famille ku góor ki ak keneen koo xam ne tamit ku am xam-xam la bokk ci famille ku jigéen ki ñoom ñaar alxuraan nee na in yurida islaahan su fekkee dañoo bëgg a defar suñu waxtaanee yuwaffiqullahu baynahuma yàlla dana dëppale seen diggante kon moo tax amul violence bi nga xam ne nii moom moo am loolu l'islam jàngalewu ko te l'islam bëggul koo xam ne dafay dóor jigéen te kiñ ñu royloo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci niñ ko taggee loxoom musul jóg di dóor ci jëm ci li nga xam ne moom mooy jigéen waaw yow Ahmed du tax nga ñuy dóor non lu waral loolu du seen wareef wala ci seen wareef la bokk wax nañu lan mooy wareefu góor maanaam ci jigéen loolu laa bëgg nga teg ko fii ci taabal bi góor yi non wareef moom amu ci gaa mais des fois yéen da ngeen di liggéey da wax da ngeen di bënn bool ñan ñooy bënn bool yéen maanaam suñu raxas day fëq na ko bëgg a wax ci kaw naka non ci kaw nu neex a jàngale sax parce que koo xam ne boo ne ko toogal du toog nga waxtaan moom la oustaz ñaar maanaam da koy waar yemuñ sax ci ñoom sax yemuñ du ñem sax ci bañ a toog waaye dañuy nekk ci WhatsApp bi dugg ci ay détails yoo xam ne kenn mënu koo lijjanti soo dajee koo xam ne amul maîtrise parce que l'islam moom lim jàngale leer na. lu tax am du ngeen am maîtrise. maîtrise boobu mais fiiraange ak mbëggeel. day accéléré déglu nekk si WhatsApp fiiraange ak mbëggeel day accéléré doomu aadama leen wala. ndax nekk si WhatsApp égal a def loo xamante ne sa jëkkër daa war a fiir. mais am na ñu koy def. ci naka. am na ñoo xam ne dañuy nekk ci WhatsApp bi di déborder dugg ci ay détails. di waxtaan ak seen ancien ex yi di dugg ci ay ruq yoo xam ne nii kenn xamul ay bàyyi duñu accusé foo gis loolu li ma ko gis ba problème yi ngay gis nii yëpp yi ngay gis ci dëkk bi yëpp daanaka li ci bëri infidèle moo ko lal waaye ak lu mën a xew mooy li sëriñ bi di wax rek su ngeen mënee ànd na ngeen ànd su ngeen mënta ànd ngeen tàqalikoo ci njëkk jigéen ñi tamit danaa leen jox tuuti benn toor mooy ñoom bëgg nañ góor ñi dund l'islam ci ñoom mais est-ce que ñoom pare nañ pour dund l'islam ci góor ñi loolu tamit beneen cas la waaye ak lu mën a xew rek mooy comme que place bi nga xam ne l'islam daf ko taxaw ci jigéen place boobu la ñuy waxtaanee li sëriñ bi wax moo ci nekk mooy l'islam dafa protéger jigéen protéger wul ko sax parce que 80% mais daf ko protéger ak 100%. waaw léegi ci protéger boobu mu ñu protéger 100% ma dama bëgg ngeen wax ma lan mooy wareefu góor ci jigéen maanaam tey en tant que góor maanaam ci diine lan moo war a nekk sa taxawaay ci jigéen protéger ko ci biir ak ci biti protection waaw ki ngay protéger nag xanaa waroo koo mettital waroo koo dóor waroo koo violer waroo koo wax ay kàddu yu ñagas mais xam nga tey ñu bëri keneen moo war a ñëw di ko wax lool yow nga taxaw seen diggante kay waaw d'accord da nga ko war a défendre dóor gi moom kenn du ko cautionné kenn du ko d'accord mais punir moom moog liggéey bi ñoo ànd jigéen ñi nag fi ne dañoo xaw a xumb boo xam ne dañ leen di kos sax kos ñu dem wuti certificat médical dem police di yéeg ko wàcc ci tribunal yi ànd ak ne yooyu yëpp bu fekkee dóor amul du am waaye nag tey jigéen ñi ñoom ni ñuy garaawalee dóor yi demeewul noonu mbaa xam nga lu tax ñuy dañ leen di artu du question garaawal xam nga ki la dóor tey ki la saaga tey bu subaa dina la pes ki la pes tey bu subaa dina la dóor kur feñ ki la dóor kur feñ tey bu subaa da lay yendu ba ci kaw ne la dipp ci suuf léegi nag pour bañ ñu yegg si foofu nag ñu artu leen dafa am benn esprit bu nekk ci seen bopp yi mooy ñaari loxo yi takk tubay ñaari loxo yi takk ser ndax du dëgg dëgg la waaw kay jeex na dëgg la waaw lu nekk n'est-ce pas dëgg la ñu dem page publicitaire ñëwaat Ahmed tey da ngaa ñëw pour clash bi. Label TV vous propose la location de matériel audio de dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes.
Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@alabeltv.com. waaw rëccu day wees Ahmed damaa bëgg ngeen dem jàngi yéen góor ñi diine gi ba mokkal ko di ko oustaz ñaa waxee bu ko defee am na yoo xam ngeen di ko jëfee nag teg ci bu ko defee nag yenn yu bëri yoo xam te ne yéen ngi koy def jëmale ko ci jigéen ñi du ngeen ko def ndax yow bu ma la déggee da ngay wutal excuse ne donc dóor sa jabar am lu war a nekk la. jaara loolu moom kenn du ko waral. waaw léegi parce que nit koo xam dañ la ko jox pour nga protéger ko. dóor amul ci place. waaye man maa ngi wax en réalité rek. ni nga xam ne des fois couple yi dañ koy dundee ci biir kër yi. lii indi dóor yi. yooyu ay mbir la yoo xam ne mbiri nit la. léegi rek ça dépend ci dimension bi waa ji am ci maîtrise. ça dépend bi dimension bi am ci xam-xam. ça dépend ci dimension bi nga xam ne moom la doomu aadama bi am ci yërmande nit jigéen. parce que yërmande moom nit ñi dañ koo ëppalante. dafa am koo xam ne dafa am yërmande naturellement. dafa am koo xam ne nag moom su meree rek dafay appliquer. nit bëgg na nit ba rey ko. bu meree du ànd ak non nit bëgg na nit ba rey ko xam nga Fatou lii dal nit. ba mu rey boppam. su ko dalee ci moromam mën na koo teg lu mu xàttanu. parce que doomu aadama dafa am dimension mais yooyu yëpp da ngay gis ne l'islam moo amul place ci xol bi. su fekkee l'islam am na place ci xol bi problème boobu yëpp du am. kon dóor gi moom wax dëgg yàlla kenn du ko rafetlu te warta mën a nekk. li war a am rek mooy protéger ko. jàppale ko dimbale ko comme jox ko place bi nga xam ne moom la ko l'islam di jox parce que am na fu mu ko fekkoon. jigéen ñi li leen seen jëkkër yi mënal mbedd mi mënalul leen ko waaye ñoom liñ mënal mbedd mi mënaluñ ko seen jëkkër waaw lu tax nga wax loolu. di ma jàng rek laa wax ci terrain bi de. waaw acca jàng wax ñu li nga jàng ci terrain bi. parce que lu góor ñi luñ bon ñu ngi jéem la maximum pour jéem a xool naka la ñuy def ba dimbalante ak yow. mbedd mi nag yenn góor ñi. waaw li ëpp non yow li ngay wax nii sax buñ doon xool tey góor ñiy dóor seen jabar ak ñi leen dóorul pourcentage bi sax du génn. ak génn da ngay gis ne. góor ñi jigéen yi ñoo ñemewu ta wax ndaxte yaa ngi xalaat boo waxee Ahmed dam lay xoolee sa nga ñëw sa yaay nëppal na la kii sa baayu doom la bu ci wax li bu ci wax le den muñal looloo tax de waaye ñuy dóor ci biir kër geeg di leen xoqatal ñoo ëpp fuuf te même julli Fatou ñi ñuy toppatoo bëri na de ak toppatoo man de li ma wér mooy man du ma doon jigéen oustaz Thiam mosuma koo def waaw mais parce que xam nga comme ni nga wax au début jàng nga diine xam nga ko te yaa ngi koy jëfee looloo jafe nag ci góoru léegi waaw mais loolu moo tax ñu ñëw toog fi di kii damaa bëgg nga wax ak góor da nga bàyyi jigéen ñi ngay classe di wax ak ñoom non jigéen ñi classe suma leen jigéen ñi maanaam jigéen ñi jamono bi moom classe leen baax na tuuti parce que dañoo suqee ko bëgg a naaw fi ne ku leen téyewu dañ la romb fii fër yow Ahmed dëgg ñu tutuwaaye non fi ne dañoo bëgg a naaw de naaw lañ bëgg a def fër sax fi ne nii moom wax ak ñoom baax na waaye en tout cas liñ ciy yokk mooy góor ñi nañ leen dimbale bu baax mais duñ leen dimbale kese ci ay wax mais nañ leen dimbale sax ci xam-xam nañ leen dimbale ci moyen parce que jigéen lim soxla dafa bari nga lim soxla dafa bari te dafa néew kattan loolu daf koy feeñ ci dundam léegi nag sentiment am yooyu ak bëgg-bëggam yooyu su ko amul waxtu wu nekk moo tax muy dugg ci ay détails yoo xam ne nii dafay dem ba génneel ko benn yoon boo xam ne da ngay gis ne fi mu leen jëmee yéen ñaar mooy problème rek lay jur li may wax rek mooy nañ fexe ba bu xol yi tàng mais Fatou bu xol yi xasee tàng lu nekk rek mun naa xew nga jàpp dem julli waaw ba tey loolu moom mooy li nga xam ne moom la yéen a bi jàngale waaye li ngay wax ni yëpp yow li ngay wax ni yëpp ci dimension maîtrise ngay wax parce que nit ñi yemuñu dama lay wax ne nit koo xam ne bu meree dem toj teleem man gis naa koo xam ne dafa meree jëkkëram toj tele yi ci kër gi yëpp jigéen bi waaw pour nga jëndi waat te jëkkër ji dóoru ko man fekk naa koo xam ne nii moom au lieu que jëkkër ji dóor ko mais moom mu waroon dóor jëkkër ji non doorul jëkkër ji barki alxuraan kër man maa doon atte doo jëkkër jee ko bàyyi rek mais mu wóor ma ne wóor yàlla maanaam jëkkër ji dafa ànd ak maîtrise du ko dóor waaw la ko xaw a naqadi ci moom yemut ci ba mu xamee ne kii mënu ma koo sonal ci sama kattan parce que góor la fay wante wut ak man mu jël kur ba dugg ci dëkk kër gi lépp la fa woon tele mu toj ko lépp lu fa newoon ci lu baax mu yàqu kooku su fekkee yàlla defalul jëkkëram boobu mu am waaw non su fekkee yàlla defalul defu ko dara njort rek mooy seen njort mooy njort yooyu rek mooy njort ne waa ji dafay doxaan ak yooyu rek ci yooyu ngeen nekk nag
ma ne ci yooyu ngeen nekk mooy seen yooyu rek waaye li ma ci bëgg a jàngale rek mooy sëy du guerre mais sëy dimbalante la ngir yàlla ku góor ki tamit moo ci ëpp ay responsable parce que lépp lu jaw si war a dundee ci loxoom la war a jógee lépp loo xam ne mooy sécurité dem ci loxoom la war a jógee waaye ne guddi yi ñu toll dañoo nekk ci àdduna boo xam ne fi ne liñ gëm mooy parité góor 50 jigéen 50 soo demee assemblée nationale loolu nga fay fekk ci terrain bi loolu nga fay fekk donc assemblée bi est-ce que 50-50 la wóorul de ah waaw peut-être damay wax rek li nga xam mais xam nga tey ji yéen parité bi góor ñi comme li may wax rek vous prenez toujours li leen arrangé même ci l'islam bi sax oustaz góor ñi dañuy jël li nga xam te ne moo leen ci arrangé ñu fësal ko waaye la ca biir dëgg mais Fatou gars yi ñuy góorgóorlu déglul parité bi bañ koy wax arrêté leen nag suñu parité bi dañ leen ne diplôme maanaam ñu yemoo ba diplôme maak yow ñëw suñu label di wut liggéey nañu xool ci compétence yi yow bu ma la ëppalee compétence lañ ma jël lañ lay fay tamit bu doon yow la ñu jël nañ ma ko fay foofu lañ leen wax assemblée comme ni nga wax institution yi maanaam fu góor taxaw jigéen taxaw fa ci liggéey lañ leen wax maanaam liggéey bi waxuñu leen ci biir kër gi waxuñu leen ci kii waa xam nga li si mbedd mi ak li si barabu liggéeyukaay dafay répercuté wu ci kër gi xaw ma yaa ngi ciy bàyyi xelam déet dafa am influence bu muy def ci nit ki su fekkee defaruñ ko parce que tey jigéen boo xam ne nii dafa mën boppam comme ni mu ko war a wane loolu alhamdulillah dafa war a am mais c'est rare nga gis ci ku respecté jëkkëram gis naa ko fi ba tàyyi waaw am na waxuma amul de parce que lu amul inception amul mais dama la bëgg a wax ne la yenn position yi su fekkee l'islam dafa choisir na jigéen na toog ci kër gi parce que peut-être am na manqué ak faible yu nekk ci mbiram xolam surtout si wàllu alalam ak yooyu ba muy jur problème boo gisee dama lay wax ne li nga xam ne mooy xew ci mbedd mi li nga xam ne mooy xew ci bureau yi mooy dem ba répercuté wu ci biir kër yi ñun li ñuy seetaan ci théâtre yi moo dem ba feeñ ci suñ biir sëy yi ci biir kër yi da ngay dem ba nga xam ne da ngay gis ne instant yi nii jigéen ñi am na nit ñuy comportement benn façon comportement boo xam ne su la yàlla développé taw feex nga nekk yarekat su la yàlla développé taw feex nga nekk koo xam ne nii xam nga bu baax a baax naka la ñuy tegee nit ci yoon ci guddi ak bëccëg ci problème ak ngeen nekk waaw bu fekkante ne yow ku jigéen ki bu la ëppee xaalis yow loolu mënoo ko gérer bu jigéen bu la ëpp xaalis doo ko tu n'es pas obligé oustaz dañu waxante dëgg bu fekkante ne yow boo nekkee jigéen joo xam te ne moo la ëpp alal yow loolu tax na bu jigéen ki lu mu wax nga gis ne kii daf maa ëpp alal moo tax mu may jaay lii wala mu may jaay lii yow ku góor ki yaa dem takki ko moom takku la bul wut jigéen bu la ëpp alal bul ral koo xam te ne yaa ko ëpp alal Sénégal jëm kanam non kër gi féex wala oustaz du noonu des nga maa dégg problème bi du foofu dama lay wax nit ak ni ko yàlla bindee tey Fatou ki nga xam ne mooy sa patron ci Sénégal sax su ngeen di jëflante daf ciy feeñ ku nga xam ne mooy sa sëriñ su ngeen di jëflante daf ciy feeñ waxuma daf ciy feeñ ci ay business mais dafay feeñ ci wàllu comportement léegi nag rawatina jigéen bi nga xam ne dafa xaw a faible tuuti ci yàlla laa ko mën a wax maanaam ci ni muy raisonné ci ngëm yàlla am donte ko noon ngëm yàlla dimension bi ci góor am rek jigéen mën na ko ci am waaye jigéen dafa xaw a bëri titre yàlla waaw mooy li ma la wax dafa xaw a bëri titre léegi titre am boobu daf koy wan moromi jigéenam ñi ci mbedd mi su ko am na benn niveau boo xam ne su ko yàlla defalee su fekkee yaruñ ko yaru islam da ngay gis ne mën na koo feeñal ci kaw jëkkëram waxuma ne nag ñëpp la waxuma ne nag ñëpp la waaye des fois loolu dafay am waaye daal situation bi pour mu régler wu carrément mooy kenn ku nekk rek dina delluwaat ci place am mais kenn ku nekk taxawaay bi nga xam ne moom la war a taxaw waaye rawatina taxawaay bi nga xam ne moom la góor ñi war a taxaw waaye daal en général liy xew ci kër yi moom boo ko vérifié ba ci biir loxol jigéen ñi génnuñ ci buñ bëggee kër gi neex rek kër gi day neex oustaz voilà donc man su ma déggee seen wax aussi da ngay comprendre ne que l'islam moo war a régler yu bëri yoo xam te ne mi ngi xew ci biir yéen ñi yer daara yi est-ce que di ngeen jóg nii rek jël ndongo yu góor ñi maanaam bu dee am nga ku jigéen ku nekk foofu noonu ak yow si daara bi nga ne ko mu jël ndongo yu jigéen yi bu dee am nga ay jigéen ngeen di waxtaan ak ñoom ci nga xamante ne mooy wareefu góor ci jigéen ci naka nga war a joree sa soxna boo màggee di ko jox ay exemple yoo xamante ne yonente bi noonu la daan dundee ak ay jabaram ba nga xam ne moom da kay màggaale tamit ak si yarin bi est-ce que du ngeen ñëw aussi rek yar ko comme li nga wax yow nee nga yow boo naa ne moom kaas bi fa nga koy baax yow moom madame Thiam bu fa nekkulee moom mooy loolu xam nga l'islam moom mooy delluwaay bi ci lépp parce que lenn lu nekk l'islam bàyyiwu ko tey kenn ku nekk tey soo takkee soxna sax l'islam daf ne su nekkee xale la musul sëy na nga def ak moom juróom-ñaari fan
su fekkee koo xam ne dafa mës a sëy nga def ak moom ñetti fan soxna Fatou est-ce que xam nga loolu pour lan la déedéet wax ñu te tey loolu da ngay gis góor ñu bari dañ koy def waaye li est-ce que loolu li tax l'islam wax ko ndax ku góor ki dana ko def mooy lu mën a wax sànq ne jigéen bi responsabilité am lépp ci borom këram ci la aju lu tax l'islam ne soo takkee soxna mu nekk xale na nga def ak moom juróom-ñaari fan mooy nga xamal ko diineem ci juróom-ñaari fan yooyu nga jàngal ko naka lay jàppee nga jàngal ko naka lay jullee jàngal ko naka lay sangoo set durant juróom-ñaari fan yooyu yëpp waaye léegi malheureusement su fekkee ne loolu am na gars yi dañuy tukki lune de miel mooy lune de miel yi dañuy noos nag waaw léegi waaye noonu maanaam noos bi l'islam terewu ko waaye loolu tamit daf ci waroon am dëgg la waaw parce que loolu mooy base bi loolu mooy tax ëllëg mais est-ce que ku góor kooku mën na ko jàngal ku jigéen ñi des fois nag ku jigéen ñi gën a maîtriser sax diine gi non loolu moom problème la ñun ñi nga xamante ne bi dañuy jàngale ñun xam nañ ci loolu ndax day den sa ay jigéen ñi sax ñoom ñoo gën a ëpp itte ci wàllu diine ñoom ñooy gën a laaj ci seen wàllu diine ñooy gën a kii ñooy gën a nekk ñoo xam ne dañuy nekk di gëstu seen diine kon juróom-ñaari fan yooyu loolu moo tax l'islam mayee ko su fekkee ki nga takk xale la su fekkee ne ku mësoon sëy la dañu nekkoon xamaa ne jëkkëram bu mu nekkaloon jàngaloon na ko yow da nga koy fàttali loolu moo tax ñu may ko pour nga def ci moom ñetti fan léegi nag kon góor gi nga xamante ne bii moom moo takk soxna si responsabilité yu ko yàlla jox yooyu waru ci daw dara mooy bi ci njëkk mooy mu xamal ko diineem ndax day su fekkee ne sa soxna bi nga nekkal yaroo ko ci wàllu diine dafay copier ci mbedd mi comme lu Ahmad wax ndax loolu tamit lu bari la lu mu wax noonu dëgg la de ndax jigéen ñi waaw dañuy copier ci film yi ñu seetaan série yi théâtre yi parce que am na ñoo xam ne dañ koy gëm man fan yi rek gis naa benn jigéen mu ngi jooy ci benn série boo xam ne ku góor lañ takk tànk yi mu ngi ciy jooy waaw mu ngi ciy jooy ma ne ko lii sa waay film la rek non kooku ni maanaam loolu nu mu koy gëmee ba jàpp ne loolu dëgg la noonu tamit lay demee ba gëmee image yi nga xam ne mu ngi koy gis ci biir série bi léegi loolu nag su fekkee dafa ñëw bëgg ko doxee tamit ci biir këram loolu dafay nekk loo xam ne dafay indi ay problème loolu moo tax kon l'islam bindul rek ci bàyyi noonu moo tax góor gi am na responsabilité yu mu am yàlla yonentu nee na kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku nekk ci yéen sàmm la te sàmm bu nekk danañ ko laaj lu mu doon sàmm jigéen góor war na ko protéger lu ci njëkk mooy na ko jox can su ko takkee jigéen góor moo ko war a dëkkal moo ko war a maanaam moo ko war a wutal fu mu dëkk moo ko war a wutal fu mu dëkk moo tax alxuraan nee na wa askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum da ngay leen dëkkal fi ngeen dëkk comme seen kem kàttan jigéen bi tamit amul droit ne ko da nga may wutal appartement zone nangam amul droit non loolu amul droit maanaam sa jëkkër moo war a ne moom moo war a choisir yow fan la lay dëkkal mais mun na la laaj foo bëgg a dëkk moo loolu tamit ci mbaaxam la su ko neexee parce que loolu tamit dafay tas sëy man gis naa sëy yoo xam ne dañoo tàkk ndaw si ne waa ji da ngay dem sëyi baram nangam foofu ngay dëkk mu ne ko non du ma dëkk foofu parce que fii laa bëgg a dëkk yooyu noonu tamit jigéen bi amu ci droit moo tax alxuraan mu ne askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum waaye tamit dëkkoo tamit góor gi tamit mooy ki nga xamante ne bi moom moo ko war a def léegi nag yii yëpp su fekkee ne am na ñu nekk ñoo xam ne dañuy dund l'islam di dund seen diine nekk ay nit ñooñu su boobaa danañ mën a am dund boo xam ne dund bu noble la dund boo xamante ne bi dund bu rafet la waaye su fekkee ne dañuy jël yàlla nag teg ko ci ginnaaw jiital suñu bànneexu bakkan di ñaaw njortu comme ni ko Ahmad waxee léegi di ñaaw njortu bu sa jëkkër génnee sax nga jàpp ne jigéen lay waxal soo ko fekkoon muy wax téléphone nga jàpp ne jigéen lay waxal yooyu dafay indi ay problème te yàlla nee na yaa ayyuhal lazina amanu ijtanibu kathiran mina zanni inna ba'da zanni ismu yéen ñi gëm yàlla moytu ko leen njort mu ne ndax lu gën a bëri ci njort yi ci bàkkaar la kon loolu dafa jar a moytu bu baax a baax dañoo am 6e sens nag góor bu ñu ne yaa nga ca doxaan nga rek boo xoolee ba ci biir moo nga cax 6e sens bi yàllaa ñu ko jagleel mu ngi loolu Ahmed xam naa moom nanguwul loolu nanguwul loolu waaye dina ko nangu non man dama jigéen ñi daanaka dama leen di siifur bu baax li may jàng ci ñoom nag mooy dañoo soxla ndimbal bu baax mais ndimbal boo xam ne ki leen di dimbale du yàkkamti te dina xam bu baax ban société lañ nekk dana xam tamit ci ban adduna bi lañ nekk Fatou billaahi tubaab yi yàq nañ ci suñ dund gi lu bëree bëri waaw parce que islam dëgg-dëgg mooy yar bu noobul bi mooy li nga xam ne moom rek moo mën a teg affaire bi ci table ji waaye tey fii ne jigéen ñi kenn ku ci nekk lim gëm mooy sama jëkkër man parité du ma parité nuñ koy polygamie laay de wala monogamie monogamie laay signé benn jabar monogamie laay signé loolu jigéen ñu bëri dañ koo gëm fi ne nii ne ñoom waruñee wujjee bu naree ba demee ba nar a wujjee jaral na leen tas seen sëy sëy boobu noonu sëy boobu buñ koy tas daf leen di jaral sos lu nekk gis nga yàlla lépp lu ñu cadré
yàlla lépp lu ñu cadrel mooy li nga xam ne moo gën ci ñun dañuy génne yàlla ci sëy bi waxtu wu nekk loolu moo ñu jural problème bi ngay nekk wax naa ko waxtu wu nekk ne sëy jaamu yàlla la d'abord loolu foog nit ñi gëm ko foog jigéen ñi gëm ko mooy li oustaz doon wax léegi da ngay gis koo xam ne da nga koy takk yow seen kër famille nga am foofu la yàlla dogal moom nga am la nga fa am mu ngi fa mais ñi lay wax ne du ma sëyi ci këru famille dañoo bëri problème appartement nga may utal ànd ak li oustaz wax mooy dëgg jigéen képp ku ko takk yaa ko war a dëkkal mais waxuñ ne appartement lay nekk almadi far force jigéen képp ku ko takk yaa ko war a dundal mais waxuñ ne pizza lay reeree bis bi yàlla sàkk 7000 yaa ngi comprendre léegi nag yooyu su fekkee ne daf ko gëm ci xolam ak àdduna bi ni mu bone ak góor ñi ni mu bone am na fukki góor yu ko noboon te bawuñ ko kenn ku nekk mu ngi garder numéro téléphone am su guddi jotee mu koy jéem a kii manqué yooyu muy teg jëkkëram te attanu ko su ko jàmbatee ci WhatsApp bi waa ji taxawu ko ci mën naa dem ba ci yàgg mu dugal ci xeeb jëkkëram wala mu dugal ci yoo xam ne bokkut ci te yooyu dafay laal xol doomu adama mais loolu tamit c'est pas une raison non dañuy sensibiliser maanaam gis nga raison yi gis nga bu tooñ amul gis nga bu fekkee kii tooñ bawut tooñ xeex bi du jeex kay waaw kii jooy yéen da ngeen bëgg a wax ne kii jooy na noppi ku ñuy dóor te kii dóor du bàyyi dóor yi kii dóor dafay bàyyi dóor yi ba pare kii jooy noppi da nga naan kii jooy téyel sa loxo ki ñuy dóor na bàyyi li ma bëgg a wax mooy jigéen ñi nañ maanaam góor dafa faible ci kanam jigéen ba nga xam ne su fekkee ku jigéen ki lépp lu ko war ci ku góor ki mu ngi ciy góorgóorlu lu mën suñu réeréw xee seen tàqaliku bi dafay rafet parce que jigéen dafay am kersa ci kanam góor dafay am kersa ci kanam jigéen parce que rawatina koo xam ne seen base dafa waxoon ne yow yaa ko bëgg nga dem takk ko def ci alal indi ko sa kër mu di leen sëyal su ngeen demee ba commencé di mbëkkante guerre bi takk rek y'a quelque chose problème boobu nag li sëriñ bi wax kenn ku nekk def ci participation parce que kenn ku nekk ci yéen sàmm la ci moromam amul benn jigéen boo xam ne dafay taxaw ci kanam yàlla te duñ ko laaj naka nga doon dundee ak sa jëkkër amul benn góor boo xam ne dafay taxaw ci kanam yàlla te duñ ko laaj naka nga doon sàmmee sa njaboot ànd ak ne lu jëm ci wàllu protéger dundal loolu góor ñi la war loolu ñëpp d'accord nañ ci dóor tamit en même temps nañ ko wax amul ci place mais nag respect na ko jigéen ñi di jox góor ñi parce que doomu aadama su fekkee dafay góor ñi di jox respect jigéen ñi waaw moom ci loolu la ñuy wax ñun buñ joxee góor gis nga biñ toogee si plateau bi ba léegi buñ joxee góor benn fekk buñ défendre góor benn yow défendre nañ jigéen ñi 10 fois waaye bu fekkee ne maanaam góor gi mu ngi daw le tout que kër gi am dépasse mu ngi daw le tout que pour nga am foo dëkk mu ngi def nangam bi mu lay takk sax jaral na ko li ko l'islam sant def ko jéggi jël benn 5 millions may la ko ñu def ko ñaari fan ñetti fan nga ne ko sëy bi maanaam te li ma ci gën a naqari mooy dañuy dem di sëy koo xam ne ñoom leer na leen leer yàlla bëgguñ ko waa ji bëgg na leen mais alalu aduna bi rek lañ gis loolu jaral leen ñu dem dugg ci sëy bi te bëgguñ ko léegi nag su ko defee waaw non waa li ma la léegi fi danse bi nekk ba ngeen ne tey jii sa papa wala sa yaay bu la joxoñee góor même boo bëggul da ngay dem parce que boo demee di nga miin waa fi danse bi nekk maanaam fi danse bi nekk mooy ne kooku maanaam da ngeen mujj génn territoire islam te bu ngeen xasee génn territoire islam nekkatu leen ci sécurité léegi nag comme que moom yow dugal nga ci ay teqel dugal nga ci ay muusantu su ngeen demee ba war a tàqalikoo rek moom it daf ciy dugal teqel dugal ci muusantu yow yaa ngi wax jigéen boobu noonu nga xam ne daf doon bëggante ku nekk Italie mu am ñaari far yaa ma ko nettalil fii nii yow koo xam ne dafa am ñaari far di nax kenn ki di ko encaissé ba dara loo mooy sëy mu décidé pour sëy ak kam bëggoon maanaam wax kële na ko seeka c'est-à-dire mus day nan kële tamit moom mu jaral ko dagg biyee ñëw ba Sénégal ne ko kaay ma jox la sama sa ndaw sal fekk moom xaalis bañ ko joxoon pour mu war koo dem jëndee ji ay yére waa ji iri ko ba mu fekk ko fa mu nekk waa ji génne paaka poñe ko nangu portable am nangu 500 000 parce que maanaam yëf yi buñ ci génne yàlla lépp ak périm ba yàqu ko ci ak périm ba nga xam ne moom la doon sol te xam nga Cheikh Ahmed sax loolu noonu dafa xaraam maanaam tey daganul ci l'islam Cheikh Ahmed di nekk di wax ak benn jigéen ne da koy takk di waxtaan ba jubóo ba ku jigéen gi jox ko kàddoom ku jigéen gi di wax ak keneen wala mooy wax ak keneen loolu dafa xaraam ci l'islam loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk sëyagul di non même su fekkee yonent bi daf ne wala yaxtubu ahadukum ala xibbati axi wa dalika iza tarakana wa taxaaraba daganul kenn ci yéen di labat ci kaw labatu moromam yow fekk ku góor gi wax na la dama laa bëgg nga ne ko d'accord naa bëgg naa la mu am projet pour takk la gu la de waaye araam na ngay wax ak beneen góor wala beneen góor di ñëw di wax ak yow te loolu tamit dafa bëri ci dëkk bi boobu beneen kaa la mais kaawu tey bii loolu mbaraan la Fatou boobu dañ koy bàyyi Fatou boobu yaa ngi koy daw de
te pourtant loolu nag dafa bari nag. lu mën a loolu dafa bari. mais xam nga loolu beneen cas la dinañ ko kaa beneen yoon ci li nga xamante ne mooy mbaraan yi xam nga li ma la wax. mais góor ñi tamit ñoo bëgg ñu leen di mbaraan entre parenthèses mais tey jii nii dañoo bëgg ngeen dimbali xale yu jigéen yi dimbali góor ñi ci lépp li nga xamante ne muy ñaawteef ñu koy toj jigéen yi. ñu xam ne l'islam santaanewul loolu. xam nga tey jii nii ku góor ki fekk xale bu jigéen bi nekk Matam. xale bi ànd naag feebaru xel ànd naag paralysé. xam li ma la yaram bi mënulul dara boppam lu muy def moo ko defaral boppam yow nga yegg ci kaw kooku ba mu ëmb ba wasin teg nga ko problème teg problème yaayam du dëgg xam nga yooyu noonu tamit day baax ngeen di fàttali góor ñi tamit ne du loolu mooy seen wareef maanaam ci jiir am ku jigéen ko mënulul dara boppam nga ñëw yegg ci kawam doy na waar oustaz dëgg la loolu moom loolu du doy dafa am benn waay boo xam ne bu mu duggee ci lislaam dafa ñëw ci yonent bi ne ko man gëm naa la waaye dafa am loo xam ne dama koy def te mënuma ko bàyyi dëgg la yonent bi ne ko lan la mu ne ko man daal damay njaaloo dama bëggoon nga may ma autorisation ma koy def saaba yi ñëpp yuuxu xam nga waaw dinañ yuuxu moom loolu mooy nattoon waaw problème da nga koy weer waaye tamit su ma ko waxee damay wax ne waa ji ko sincère la tamit dëgg la ndax mënoon na ko bañ a wax yonent bi di ko def bi saaba yi ñu toogoon ak yonent bi biñ ko yuuxoo yonent ne bàyyi leen ko yonent woo ko ba mu daje ba mu ko jege xam nga yonent dafa mën a yar mu ne ko toogal mu ne ko loo wax mu ne ko man daal lépp loo wax ci lislaam bi mun naa ko tere yëpp mun naa ko bàyyi waaye daal lu mu munta bàyyi mooy njaalo te damaa bëgg nga may ma ci autorisation ma di ko def moom waxul ma bàyyi waaye ma di ko def moom ngay ndigal la moom la ciy ñaan yonent bi ne ko waaw yow li nga wax noonu ndax bëgg nga ku ko def si sa ak sa yaay mu ne ko mukk bugguma ko kay mu ne ko bëgg nga ku ko def ak sa rak mu ne déedéet bëgg nga ku ko def ak si sa mag mu ne déedéet si sa bàjjan mu ne déedéet yonentu ne ko ñi ngi koy def nag ñii rek lañ imma nga def ko yaayu jàmbur wala doomi jàmbur wala ki nga xam magu jàmbur wala bàjjanu jàmbur mu ne kon yonentu kon ci bàyyi na waaw mu ne kon bàyyi na kon l'islam su fekkee nit ki xam na ko wala nit sax même bu dul l'islam nit buy xalaat lépp loo bañ nga nite lépp loo bañ ñu def la ko yow loolu bu ko leble moo tax yonentu daf ne képp koo xam ne dangaa njaaloo ak jabaru jàmbur fay ko mu ne dinañ njaaloo ak sa jabar te duñ ko fay musiba la ku njaaloo ak doomu jàmbur fay ko yonentu neen dinañ njaaloo ak sa doom te duñ ko fay kon taw fun ni sa fay ko mooy lan mooy maanaam jox ko xaalis masalan tey comme koo xam ne dafa gis benn jigéen jox ko xaalis pour séq ak moom loolu soo ko defee jabaru jàmbur yonentu neen danañ ko def sa jabar te duñ ko jox dara parce que yow yaa ubbi buntu boobu noonu yow yaa buntu boobu yow yaa ko ubbi yow yaa ko leble moo tax ñu fay la kon côté yooyu ñi nga xam ne dañuy def yu mel noonu di violer di def yooyu te loolu yëpp am na lu islam wax jigéen su fekkee dañ ko violer su boobaa suñ demee ba mu am ay preuve am ay seede yu wane ni kii dañ ko violé ñu xam kan la am na ay daan yoo xam ne l'islam daf koy taxawal ci ki nga xam ne moom moo ko violé ki nga xam ne moom moo violé su fekkee ne kooku musul sëy dañ koy caw téeméeri yar ginnaaw bu mu amee ay seede waaw moom mooy 100 dañ koy caw 100 yar te caw bi nekkul dañ koy fekk néegam caw ko waaye suñ koy caw dañ koy caw publiquement pour ñëpp xam ne kii ñaawteef bii la def ba ñu caw ko léegi ginnaaw bu ñu ko cawee ba pare dañuy xool xale bii képp koo xam ne moromam bi ñu fi mosoon a takk ñaata lañ leen doon jox comme can bu ko defee waa ji ñu jox ko mu joxe tamit ndàmpaay bi su fekkee ne bi mu koy séqa moom dafa génnee paaka dafa génnee arme menacé ko kooku su boobaa dañ koy dàq sax ci dëkk bi maanaam parce que dafa arme loolu yëpp l'islam am na ci ay daan am na ci ay loi su fekkee ne koo xam ne dafa mosoon am jabar dem violé kooku mu am ay seede kooku l'islam nee na dañ koy rey kon bu mosee am jabar waaw bu fekkee dafa mos am jabar ba pare dem violé kooku l'islam dañ koy rey ba pare terewul ne dafay joxe ay ndàmpaay yoo xam ne daf koy jox ki nga xam ne te ku jigéen ki dara waru ko par rapport ak ku jigéen ki su demoon njaaloo ak moom ci coobare boppam waaye fii comme daf ko forcé ku jigéen ki moom l'islam tegu ko benn atte te amu ci tamit benn bàkkaar dëgg la macha allah donc en tout cas ñu jàpp ne kon wareefu góor ci jigéen mooy sàmm ko protéger ko dundal ko dëkkal ko dëkkoo ko te di ko wax bu neex dëgg la te di ko raay yu neex dëgg la loolu moo gën dóore dóore de amul ci place wax dëgg yàlla yooyu noonu am na ci solo mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés suñu yaay Aïcha daf doon kaf ak moom lu bari yonent bi tamit da doon kaf ak moom macha allah dafa benn jour dafa wax yonent bi ne ko dama am question bu ma la bëgg a laaj yonent ne ko bismillah mu ne ko soo amoon tool soo amoon ay gàtt nga leen di sàmm am tool boo xam ne kenn musu fa sàmm
ak tool boo xamante ne bii mos nañ fa sàmm ban tool moom ngay sàmm loolu la posé yonent bi question yonent bi ne ko tool boo xam ne kenn mosu fa sàmm Aïcha daal di reetaan ne ko man noonu laa mel si sa mboolem jigéen yi xam nga yonent jigéen yu mu takk yëpp duggoon nañ ci néegu sëy Aïcha rek la takk fekk mosul woon sëy am na bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kaa ñu rawante ñoom ñaar pour wax bu neex bi ngay wax fekk boobu Aïcha mu ngi nekk xale bu ñu rawantee rek ñu départ Aïcha gaaw raw ko kontaan nag reetaan ba tëddi suuf bu ñu demee ba nekk mag ba mu dem ba nekk mag tuuti yonentu ne ko kaa ñu rawante bu ñu rawantee yaramam diis na léegi yonentu bi raw ko yonentu ne ko hazihi min tilka maanaam bii fay na raw ba nga ma rawa kon ñi nga xamante ni bii dañoo nekk ci couple di dencante comme dañ ko tënk foofu rek dañoo fa war a am benn yërmaande bu am ci seen diggante ndax yàlla lu wax mooy wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan maanaam yàlla neen dafa def seen diggante yërmaande ak cofeel yenn saa yi dinaa dégg ñu koy firi ñu ne waaw ku góor ki day yërëm ku góor ki dafay bëgg waaye yàlla waxee bu ko noonu yàlla daf ne ku góor ki dafay yërëm day bëgg ku jigéen ki tamit dafay yërëm dafay bëgg ñoom ñaar ñoo ko bokk nekkul ne ku góor ki moom mooy yërëm ku jigéen ki kese moom moo war a bëgg déedéet ñoom ñaar kenn ku nekk ñoom ñaar dafa war a am yërmande boo am ci sa morom am tamit cofeel boo xam ne da nga koy am ci sa morom parce que loolu mooy tax suñ demee ba ci biir xew-xew yi nga xam ne dafay xew ci biir sëy bi yërmande bi dafay daal di feeñ foofu tey nit mun nga jotee ak si sa soxna waaye dem ba exagéré di ko gaañ di dóor man yooyu daal man daf may jaaxal te dama koy wax sama benn xarit ma ne ko su ma gisee nit naka lay dóoree soxnaam yàq bët ba pare après ñu juboo nooyu naka ngay ñëwaatee naka ngay ñëwaatee di ko xoolaat waaw naka ngay ñëwaatee pour xool ko pour man jàpp naa ne loolu ci kersa war na am foofu te nit daal warul génne ci nitéem gi ba yegg foofu dëgg la macha allah kon nag góor ñi nite leen Cheikh Ahmed dégg nga ñu voilà léegi nag ñu dugg suñu coup de gueule balaa donc ñuy clôturer émission Ndiaga Ndiaye bay ci ginnaaw ci kaw trottoir bi la yéegee xoolal circulation moo amoon ci trottoir ba fële la yéegee di ñëw ba yegg si tali bi man mosuma gis ñu indiscipline. ci trottoir bi lay daw nii. waaw ci trottoir bi la wàccee nii ñëw ci arrêt bi parce que xam nga circulation bi mu amee noonu. man nag looloo ma jaaxal daal ci maanaam mbir yi te du moom kese de. ay oto yi ñoo topp si ginnaawam ay oto yoo xam ne sax ay auto service lañu. yéeg ci kaw trottoir. waaw yéeg ci kaw trottoir bi de loin naka de loin lii dama zoom image bi boo mën koo am mais de loin da nga leen di gis ñu kii xam nga fii nii arrêt Dalifort bi. dafa am na arrêt rond-point Lobatt Fall bi. maanaam puisque circulation bi dafa am nag. ñoom ñuy yéeg maanaam yéeg. diggante arrêt Lobatt Fall bi ak arrêt Dalifort bi laa la wax de oto yi di yéeg ci kaw foofu la ñuy tàmbalee yéeg ci kaw trottoir yi fi nit ñi war a yéeg di fa daw nii Ndiaga Ndiaye yeeg. tata yeeg auto service yeeg particulier yi nag loolu ma jaaxal oustaz li xanaa yar bokk ci nag. waaw loolu moom bokkul ci yar. xam nga mooy yar bi ma doon wax bu fekkee ne. dañoo defar dëkk bi te defaruñ ñoñ dëkk bi. toujours problème yi dafay bari booy dawal ci kaw tali bi da ngay gis koo xam ne day mel ni moom rek moo am soxla. moom rek a yàkkam moom rek moo yàkkam di day ñëw jaati territoire yi génn. te li Baye Niass waxoon benn waay sëñ Mamour la àndal ak safooram safoor bi di taw bu baax. mu ne Mamour waxal sa safóor bi mu def ndànk damaa yàkkamti sëñ ma xam nga waxal sa safóor bi mu def ndànk damaa yàkkamti xam nga loolu ci xel jubul lañ doon war a waxee mooy wax ko mu gaaw damaa yàkkamti waaye soo xoolee wax bi wax ko mu def ndànk damaa yàkkamti ndax booy tëli ba dal ci dara da ngay tardé waaw ndax fa ngay taxaw kon discipline bi nga xam ne moom lañ war a am ak dal bi yooyu il faut que ñu delloosi ko parce que loolu ay jikko la yoo xam ne réew mi daf ko soxla mooy tax mbir yëpp mën a dem te tamit yaatal xol yi xam nga da ngay gis ku nekk ci tali bi ñëw dugg boo xam ne jaaduwul di yëkkati ay loxo ka saagaaka waaw yooyu yëpp mën naa ñàkk waaw jikko yi daal su baaxee rafet su boobaa lépp rek dafay nekk ci tawfeex macha allah Ahmed mbaa doo dawalee nii non man kay du ma dawalee nii comme ni ñun ñëpp niñ ko gisee rek lii moom musiba la ci dëkk bi te lii mooy feeñ ci lépp lu ñuy jëf te loolu wax dëgg yàlla war nañ cee combattre li sëriñ bi wax conclure na lépp mooy nañ defar nit ñi parce que nit ñi mooy affaire nit ñi tamit kenn ku nekk ci ñoom mu ngi yor xel lépp lu muy def rek balaa mu koy def mu natt ko ci boppam boo ko nattee ci sa bopp boo gisee ne baaxul rek da ngay xam ne boo ko tegee ci keneen du baax boo ko tegee ci réew mi du baax nga bàyyi ko góor ñi tamit nañ gën a góorgóorlu ci sëy yi mais yor xaalis nekk ci jigéen ci kër muy souffrir nga mën koo dimbale seetaan ko ba muy am reef di
di ko bëgg a uti feneen loolu tamit dafay jur ay problème soo amee na nga ko dimbale xam nga su jaaxlee na nga ko conseiller parce que nit jege bi nga koy jege di waxtaan ak moom dafay liggéey ci moom lu bëri mais da ngay gis koo xam ne dafay teg fële jëkkëram nekk ci jabaram nekk ci WhatsApp bi xam nga di WhatsApp wala mu nekk ci appel yi nekk ci xale bi di taxawaalu yooyu dafay jur problème maanaam boo amee temps boo war a waxtaan la moom nga kaf ak moom nga ree ak moom parce que doomu aadama feeg yaa ngi kaf ak moom rek di ree ak moom yaa ngi gën a am place ci xolam bi yaa ngi gën a jege xolam bi yaa ngi gën a dëgër ci moom léegi nag yu ci bëri li koy indi mooy sama saar gi rek dañuy nekk ci mbedd mi bàyyi li ci kër gi di jël bi jëlaanoo ñebbe ba ndaw si tamit dem ba commencé soppi defante léegi bu defante ñëwee nga dugal ci doole di kurfañ ak matt loolu mën naa loolu moom l'islam santaane maa ngi ndokkeel sëriñ bi bu baax a baax ci waxtaanam bi développé na ko normal teg ko ci xam-xam teg ko ci diina te loolu mooy li nga xam ne moo importance yàlla nañ ci yàlla defal dégg ak topp dina wax ne siifur leen rek jigéen ñi nañ siifur l'islam ci seen sëy yi góor ñi siifur l'islam ci seen sëy buñ ko defee rek jamono ñooy sëy jaamu yàlla la sëy du noos sëy jaamu yàlla baa ñuy noos bi voilà donc oustaz Niang ma bàyyi la nga tàggatoo macha allah soxna Fatou lu may tëjee rek mooy xadis yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ne yonent daf ne kafa bil marhi isman an yu dayya man yu xawitu mu ne doy na nit bàkkaar loolu nag yonent bi góor la ci jublu woon doy na nit bàkkaar ki nga yoreel dundam nga sànk ko ki nga yoreel dundam masalan loolu mooy lan góor loo mero ak sa jabar waruloo téye dépense am loolu dafay faral di am góor boo xam ne dafa mere jabaram du ko jox dépense loolu dafay indi li Cheikh Ahmed doon wax léegi tax mu dem di ko wuti feneen su dajeeg ay góor yoo xam ne dañ ko bëggoon dañoo mel ni moo kon xaw ma kon kan mooy Moodu waaye loolu mën na indi leneen mën na indi mu génn ci kër gi wala mën na indi yeneen góor am ci moom accès te loolu l'islam nekkul loo xam ne daf ko gënal kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax ñu ngi lay gërëm ci invitation bi maa ngi nuyu sama xarit oustaz Ousmane Ngom maa ngi koy nuyu bu baax nga xam ne moom mooy sabab li yëpp di ndokkeel ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah donc di leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal oustaz Thiam Ahmed léegi si kër gi la bokk di nuyu sama oustaz yëpp nag du ma lim ndax su ma limee donc damay jum di leen di wax ajjuma mubarak di nuyu sama pël yi ku ci mel ni Jinda Diallo ak donc Dior Ndiaye maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñëpp di leen di wax ajjuma mubarak mooy Dior Sonko waaw mooy Dior Sonko voilà di leen di jaajëfal bu baax a wax très bon week-end et à lundi inchallah jaajëf del wax jigéen ñi dëgg